parce que pouvoir bi nekk fi xam la moo leen sonal ñoom seeni engagement moo leen sonal de ñun sonalul leen de ñoom ñoo fi taxaw wax ni parti au pouvoir soxlawul majorité assemblée nationale. vidéo yaa ngi fi de ñoom ñoo fi taxawoon wax ni boo leen faletee nit bu leen ko may état de grâce ñu am 2 mois 2 mois rek doy na. vidéo yaa ngi fi de sosu ma ko de kenn du ko weddi ñoom ñoo fi taxawoon ne ñoom bu ñu faloo bu ñu defee 3 mois dañuy wàññi denrée alimentaire bi maanaam dund gi day wàññeeku vidéo yaa ngi fi de du man waxuma ko de ñoom ñoo fi waxoon ne justice sénégalaise bi ni muy doxee justice ni mu mel mais du dëgg du yoon ndax ni ñu arrêté ñi ci ay délit d'opinion vidéo yaa ngi fi de ay vidéo laa ni wax nii de créé ma ci dara li wax nii créé ma ci dara vidéo yaa ngi fi alors maintenant ñun li ñu bëgg mooy ndax loolu lu mën nekk la parce que gëm nañ mais suñu toogee jékki-jékki gis ñu ne arrêté nañ diw ndax ay délit d'opinion wala dañu woo nit di ko enquête ñu gis procès verbal di ko laaj la moo tax ngay weddi ay chiffres premier ministre non mais attends y a problème ci ñoo xam ne dañ leen fekk ci prison bi